amiin yaa rabbil amiin yaa rabbil aalamiin ndeysaan li taw na yaram waay amiin amiin yal na yàlla nangu amiin waay acca makkan ñu ngi lay ziar defe naa ni si seen monde la bokkoon liggéey fii du doy waar donc sant yàlla rek yàlla moo def li gën donc ñu ñaanal ko rek yàlla jëgal ko xaare ba mën nañoo wax ni tey làmb amaan na ndam parce que waxtaan ngeen juboo ngeen ci ay kàddu waaw mais doo mënti gis ci àddina su waxtaan amee rek dialogue waaw en fait day sotti ndax kii day wax ci bëgg te tam wax lu tax mu def loolu su boobaa suñu ci waxtaanee ba lu tax ñu jëloon décision yooyu noonu c'est pour rafetal la ba pare yokkutu làmb parce que làmb toll na fa xamante ni dañ ko war a professionnaliser donc moo tax ñu wax ci waxu temps football sport boo mënti gis am na temps de démarrage am na temps de donc pourquoi pas làmb nga xam ni sax war a boole ci léegi art martial comme ni ma koy faral di waxee aar la ba pare suñu culture la yoo xamante ni ñoo ko moomal suñu bopp te ñoo xamante ni suñu ko ci liggéeyee rek dinañ ci am ndam te dina gën a attirer sponsor dina gën a attirer média yi bëgg làmb soit ay Canal Plus wala ay RTS wala ay yenn télé yoo xamante ni ñu xam ni kat ñii kat seen làmb heure bi lay commencé heure bi lay jeex ñoom ñu mën a trouver temps pour mën ko xajal ci seen programme donc loolu dañ koy rafetlu encore mais final bi incha allah le 28 juillet incha allah ñu yeggale suñu claf final bi boole waale ci ay combat yu neex gis ngeen programme donc ñu ngi joxe rendez-vous nit ñi le 28 mais mën nañoo xaar mbir yëpp ñëw ak journée bi ah bien sûr combat Niang bu Ndaw moo ci blessé donc combat boobu la ñuy poussaat ba déwén incha allah kuy bëre gannaaw combat tout le reste kii tudd Doudou Sané Caatu Yaraax léegi mën nañoo xam ne léegi Caatu Yaraax dina bëre incha allah waxtaan am na bon waxtaan am na contrat am na yoon am na xam nga donc lu ñuy def rek mooy lu ñu programmé woon ñun ci loolu la ñuy topp incha allah te Caatu Yaraax professionnel la gëm naa ni ko du yàq combat déggante ngeen waaw jot nañ déggante kontaan ci jërëjëf